asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci seen ëtt biñ tudde dundal guddi gi, lépp nag ñu koy jukkee ci téereb sëriñ Tuuba bi mu tudde safinatul amaan lil xaa'ifiina lu jajan niiraan, muy gaal bato bi nga xam ne képp ku ragal sawara ëllëg boo ci duggee danga ci mucc. sëriñ mi nag di ci jublu dundal sunna. nañ ko waxe woon ci tàmbali bi rek, kuy topp sunna ñaari ràkkaam moo gën junni ràkka kuy topp bidaa. téere bi nag mi ngi ko tànqe ci nim ko waxe ci géejug Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci téereem ba tuddoon al Ghunyatu. sëriñ bi nag julli gu ci ne dana indi addis bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak ki ko nettali mu way ko bu paree indi ko wesar. guddi yi nag lay jiital ci bëccëg yi. kon bii ñu weesu ñu ngi woon ci bisub dimanche ak guddig altine. tey nag ñu war a ñëw ci bëccëgub altine ak guddig talaata. luñ ci ñëw rek incha allah dañ ko leeral. sëriñ bi di wax ne jële nañ ci Abu Zubayr mu jële ci Jaabir ibnu Abdullah mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku julli bisub altine bu bëccëg bi yëkkatikoo, maanaam ginnaaw yoor jëm tisbaar, képp ku ci julli ñaari ràkk bu ci ne nga jàng faatiya benn yoon, ayatul kursi benn yoon, xul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad benn yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaqi ba mu jeex benn yoon, xul a'uuzu bi rabbin naasi ba mu jeex benn yoon. boo sëlmalee nga wax astaghfirullaha jéglu sa borom fukki yoon. boo paree nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca gën a gàtt nag mooy sallallahu ala muhammad, nga def ko fukki yoon. nee na képp ku ko def bisub altine ginnaaw yoor jëm tisbaar, suñ boroom dana la jéggal sa bàkkaar yépp. kon ñu baamuwaat ko, bisub altine bu bëccëg bi yëkkatikoo, maanaam ginnaaw yoor jëm tisbaar, nga julli ci ñaar ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, xul wallahu ahadu allahu samad ba mu jeex benn yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex benn yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex benn yoon. rakkab ñaareel ton nga defaat noonu. boo sëlmalee nga wax astaghfirullah fukki yoon, sallallahu ala muhammad fukki yoon. sëriñ bi nee na jële nañ ci Abu Zubayr mu jële ci Jaabir ibn Abdullah mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku ko def suñ boroom dana la jéggal sa bàkkaar yépp. ba tey ci bisub altine ba tey sëriñ bi nee na jële nañ ci Saabit al-Banaani mu jële ci Anas ibn Malik mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bisub altine képp ku ci julli fukki ràkk ak ñaar, ràkk bu ci ne ginnaaw boo jàngee faatiha nga jàng ayatul kursi benn yoon. fukki ràkk ak ñaar yépp ràkk bu ne boo jàngee faatiha benn yoon nga teg ci ayatul kursi benn yoon. boo sëlmalee nga jàng saaru lixlaas xul huwallahu ahad allahu samad ba mu jeex nga jàng ko fukki yoon ak ñaar. boo paree nga wax astaghfirullaha fukki yoon ak ñaar, muy 12 fois. nee na képp ku ko def bu yowmal xiyaamee dafa am kuy woote ca kaw di yéene naan diw doomi diw, diw doomi diw, jógal jël sa tiyaaba ci yàlla. yow mi doon def julli gi bu yowmal xiyaamee dafa am kuy woote ca kaw di tudd saw tur naan diw doomi diw, jógal jël sa tiyaaba ci yàlla. bu jógee nag liñ koy njëkk a jox mooy junni koddaay yoo xam ne ay yére lay nekk ba mat junni, danañ ko jox ci xeeti koddaay. bu ko defee nag ñu daal di koy solal mbaxanam buur, ñu ne ko duggal àjjana. buy dugg àjjana nag
téeméeri junniy malaaka ñoo koy teertu. téeméeri junniy malaaka ñoo koy teertu 100 000 ci ay malaaka ñoo koy teertu. malaaka mu ne ci ñoom dana yoraale benn addiya, benn kado ngir moom. bu ko defee nag ñu gunge ko ba mu wër lu mat junni pale yoo xam ne ni ci leer lañ ko defare, yoo xam day leeri kon ku julli gi ci bisub altine tamit bokk nga ci, kon tiyaaba ji danga ko am. bu ko defee nag ñu ñëw ci guddik talaata, maanaam altine bu gee xasee jot rek jëm fajar. sëriñ bi nee na jëlee nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku julli guddik talaata gi ñu wax fukki ràkk ak ñaar, ràkk bu ci ne ginnaaw boo jàngee faatiha ba pare nga jàng suuratu nasri, mooy izaa jaa nasrullahi wal fathu ba mu jeex, nga jàng ko juróomi yoon. yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ boroom dana la tabaxal ca àjjana kër goo xam ne ni yaatuwaay ba ak guddaay ba ëpp na àdduna juróom-ñaari yoon. kon loolu yaa ngi koy amee ci sababu naafila gii nga xam ne danga koy def ci guddik talaata, maanaam altine bu gee xasee jot rek. kon lii muy njariñ yoo xam ne nii képp ku koy def na nga xam ne yaa ngi jëfandikoo sunna, ndax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, te bu ci ne dañ la wax addis ba ka ko nettali ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa andi ko def ko ci téereem bi mu tudde safinatul amaan lil xaa'ifiina lu jajan niiraan, moom it mu jële ko ci téereb Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba tuddoon al gunyatu. kon muy julli yoo xam ne képp ku koy saxoo na nga xam ne faatu rek moo la tee dem àjjana, ndax gaal la goo xam ne képp ku ci déggu mucc dafa mi tee rek yow mooy àjjana. kon ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor di ñaan suñ boroom gërëm liggéey bi te mu tasaaroo ba ñëpp man cee jot jariñu ci te ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def. jërë ngeen jëf.